adduna jeena baneex ba jeena dëddu ko jot na ngir Bamba dem na. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki lislaam yi ñoo ngi leen di nuyu gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant nag suñuy waajur waaye di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di sant bu baax it nag Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim sunu sang ba yàlla fayal nu ko. tax loolu tey noo ngi toog fii ci Màkka Brage yi ceet ban xanaa atub Sëriñ Jili Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Madina moom Cheikh Moustapha al Karim moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ànd ak kan doomam ja xaritam ba soppeem bëgg kooku wóor loolu mu bëgg ko Sëriñ Xaadim Mbàkke ibnu Sëriñ Mbàkke soxna loo ibnu Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ibnu Cheikh Moustapha al Karim moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bokki jullit yi bokki taalibe yi waaye tooyaay bi tey bii nag kan moo ko lan moo ko waral mooy jëf ju rëy joo xam ne si Cheikh Moustapha moo nu ko liggéey loolu ci Sëriñ Bamba mooy lan bis bi nga xamee ni nag ci la Sëriñ Tuubaa wàcce liggéey ci njaareem Cheikh Moustapha jëlee ko njaareem boole koog rakam ju baax Cheikh Mouhamadul Bachiru mu andil ko Tuubaa fa tabarakallah mu liggéey bu rëy bu rafet boobee tax nag bu jubee ñoo am ndigal loo xam ne si dafay tukkee Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Sëriñ Bachiru xalifatu général kul murid. suñu jotaay bi ñi ngeen di gis nag ko gisee am lu ko waral mooy téeméer at yi nga xam ne nii moom la ñuy fàttaliku suñu jàmbaar bi suñu yaakaar tey ëllëg muy Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul loolu nag ñu jàpp ci weeru hijriya muy weeru islam ñu am ci wàccaay boo xam ne nii dañ koy lay taaye bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku bis boobu waa Louga nag am ci ak cër bu mag a mag ndax ku wax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul wax Cheikh Mouhamadou Moustapha wax Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké te ñun ñëpp wax dëgg yàlla ñooy fii seen cosaan ci Louga kon ñoom ñaari kilifa yooyu nga xam ni ñoo seq Daaru Xudoos ak Guy Mbind ak ñëpp ñi nga xam ni lim nañ leen léegi ñu nekk ci diwaanu Njàmbur ba Ndar ba Kébémer ba Linguère ñun ñooy taxaw bis bi ñuy waaj ñu ngi koy taxaw incha allah le 15 altine fii ci kër Mouhamad jàkkaarloo pare Baye Djily Mbaye mi ngi doon altine le 15 juillet ñu ngi koy defee kër Mouhamad gannaaw bu maanaam à partir de 3 heures ñuy woo le gouverneur di woo le maire les maires sax laay wax les maires yi nga xam ne ñoo nekk ci goxu Louga ak li ko wër goxu Ndar ak li ko wër di woo autorités yi nekk ci dëkk bi yëpp ñoo ngi leen di convier ci bis boobu nga xam ni bis bu rëy la. kon sëñ Karim dafa wax ne képp koo xam ne yaa ngi woowee ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu muy kilifa diine nga muy kilifa aada ga muy ab taalibe ga muy ab wëllënge nga muy ab xareen nga muy ab soppe nga bis boobu nag ñëpp bokk waajal incha allah altine bii ñu jëm ci kër Mohamed nee na nag rawatina njabootu Serigne Bara gi nga xam ne dañoo bokk ak moom Serigne Mamadou Bara Mbacké ci ndigalu ki nga xam ne moom sëñ Moustapha di xalifa bi ñu koy soññee ndax gis ngeen ne màggal kat ren ji am na changement ndax rakkam Serigne Cheikh Mbacké moom Cheikh Abdou Aziz ñi nga xam ne mu ñu jàpp ci bis bi jiitu ci bis bi da cee bokk yaatal na ko lool kon Cheikh Abdou Karim kat nee na fii ci Njàmbur loolu rek moo tax kàddu gi waaye kàddu gi muy kàddu sëñ Moustapha rek kàddu gi muy kàddu Serigne Bara muy kàddu jullit yëpp. mboolem daayira yoo xam ne nii ci biir Louga ñu ngi séentu daayira yëpp ak seen i déguisement ak seen i mbooloo ñu ñëw teew daayira bu nekk ñu xam ne am nañ ak ràññee ci yow te ñëpp ñu ngi leen ciy séentu ñu xam ne woote bi woote Sëñ Tuubaa la ku ci wusi rek Sëñ Muntaxaa nga wuy si lu ci waay defet Sëñ Muntaxaa nga ko defal. yaakaar naa waxtaan wi ñu tànn ko ci def jullit bu nekk mën na cee jariñu mooy benn jullit ñëpp mu wahdatul muslimiina mooy benn tam bi nga xam ni sëñ Bassirou Mbacké moom sëñ Bass Jang moom moo koy def kon moom sëñ Cheikh Thioro moom moo koy def mooy def benn waxtaan wi beneen bi ci des mooy kasbul xalaal di fàggulu lew loolu tamit yaakaar naa jullit ñëpp jullit bu ne mën na cee jariñoo. di woo nag sama mbokk jigéen ñi laay woo maa ngi woo sama mbokk jigéen ñëpp fu ñu mën a nekk rek dégg sama kàddu maa ngi leen di woo mboolem daayira yi di jiital daayira Touba Ca Kanam nga xam ne moo ëmb mboolem moo ëmb liggéey Sëñ Touba bi waa Touba Ca Kanam ñu ngi leen woo Louga gépp ak li wër Louga di woo waa daayira Maam Jaara bu sëy
Louga yi wër Louga lépp nag bawuñu kenn ndax lépp lu ñu woote rek jigéen moom kenn mënu ko jëf daayira boobu mën a fekk rek jigéen ñi ngay fekk ñu ëpp te bu ñu doxee jigéen ñi ay doxal kon ñu ngi woo suñu mbokk jigéen ñëpp bawuñu kenn waaye walaay yéen ko bokkal ñun waaye xam bu baax Aba Moustapha yéen ko bokk waa suñu Aliou daal di Ahmadou Moustapha yëpp ñoo ko bokk kon nag ñu ngi woo jigéen ñëpp bawuñu kenn képp ku dig suñu kàddu daal ñu ngi lay woo te buñ la woo it nag ñu ngi ñëw ci teel woote bi ñu woote ci woote bii ñu woote tax buntu kër Cheikh Moustapha yëpp daje fi tax ba buntu kër Cheikh Mouhamadou Moustapha yëpp daje fii ci moom gën ko yaatal si jullit yëpp sax neen gën koo yaatal sax ci jullit yëpp sax ndax bis bi ñuy dëgmal ndax bis bii ñu dëgmal dañ koy lay taayale màggal gi ñu jëm mu ngi si lu mu xaram dañ koy lay taayale bis bii ñu jëm muy ay seen muharram lu woon nag dayo bi mu am tey daa amul woon nag dayo bii mu am tey jii nii ndax dafa waxoon ne fu waay nekk rek ndax dafa waxoon rek fu waay nekk rek na nga ko fa màggale na nga ko fa màggale màggal googu utee naag màggal gii màggal googa nag wute nag màggal gii ñu tuddee Ishrina Muharram wii ñu tuddee Ishrina Muharram te moom laa gën a jàpp moom te nee na moom la gën a jàpp moom ndax du màggalu Daaru Xudoos ndax du màggalu Daaru Xudoos màggalu jullit yëpp la màggalu jullit yëpp la yool bi sëñ bi mag bi digle woon yool bi ci sëñ bu mag bi digle woon ba wax ni ku si fanaan ba wax ne ku ci fanaan sa yaram araam na safara sa yaram araam na safara loolu la Cheikh Moustapha yéene jullit yëpp loolu la Cheikh Mouhamadou Moustapha yéene jullit yëpp ba tax mu ne koo xam ni amoo lu dul ñaari mbubb sax koo xam ni amoo sax lu dul ñaari mbubb sa amoo paas te amoo paas na nga jaay menn ma na nga jaay menn ma paase ko ñëw ku den ak sa morom taalibe ku den ak sa morom taalibe moo xam ni naka yow dafa amul paas te yow nga tane ko nga dimbali ko mu ñëw ndax moom ruu yi rek la soxla ndax nee na yiw moom la soxla ruu yi la soxla si bis boobee te loolee taalib yëpp maanaam jullit yëpp la ko yéene te loolu maanaam jullit yëpp la ko yéene moo tax muy woote si bis bi ndax muy woote ci bis bi ba sëñ Muntaxa moom it am ci taxawaay bu mag a mag nee na Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na gën a yàgg gën a wér am ci taxawaay bu mat sëkk feddali ko ren ji ba def si jëf yi mu fi jëf ba jëf ci jëf ji mu ci jëf damay wax ni lépp lu fi xew si buntu Cheikh Moustapha day wax ne lépp lu fi xew ci buntu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké moo si suñu kilifa moom mooy ci suñu kilifa bu gënee yaatu nag ba làmb murid yëpp cër bi dañ koy delloo si sëñ Mouhamadou cër bi dañ koy delloo ci sëñ Mouhamadou Mbacké ndax moo fi sëñ Tuubaa ndax moo fi sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum jërëjëf defar sa jàkka tey fonki rakka tey aji Makka yëgal ni jot na